kon saaba bi ñuy war a waxtaane tey ali ridwanullahi taala saaba bu am solo la moom itam li ma koy waxee toujours rek kuñ ci waxtaane nga defe ne kii daal moom dong mooy waaja li ko waral mooy ñoom ñëpp a baax ñoom ñëpp a liggéey ñoom ñëpp a jëf ca jëfukaay ba moo tax it ñoom ñëpp a am ki ñu bëgg a waxtaane tey xoola saaba yu mag yi fi nekk ñëpp xam leen waaye ki ñu bëgg a waxtaane tey moom dong la yonent bi wax loo xam ne nee na du ma ko wax kenn yow dong yaa ma ci doy moom dong la yonent bi wóolu pour wax ko loolu Ababacar a ngi fi Omar a ngi fi Ousmane a ngi fi Aliyo ngi fi alayhim ridwanullahi waaye ñoom ñëpp lii yonent bi doon wax kii kese la ci wóolu muy ku doy waar koo xam ne moom dong la yonent bi tànnaloo ne ko muhajirina fi am ak ansaar boo nekkul ci bii nekk ci bii moom dong la ma si yonent bi tànn ne ko seetal bu la ci neex ma def la ko ndax moom du jógewul Madina dëkkul Madina te jógewul Màkka waaye jëf na jëf joo xam ne am na garaatu kenn ku ne ci ñaari groupe yooyu moom dong la yonent bi ne tànnal bu la ci neex ma def la ko nga am darajay ñooña mu tànn ma ansaar daal di nekk ansaar xam nga kon nit am na ba tàyyi waaye amul lu mel ni li ki am moom mi ak mbaaxam tax na nee na ñëpp dañ daan ñëw ci yonent bi di ko laaj jàmm waaye man ay rek laa ko doon laaj ay rek ñëpp jàmm la ñuy laaj waaye man ay rek laay laaj ñu ne ko loo jublu mu ne dama ko bëgg a mucc dama cee bëgg a mucc dama cee bëgg a bañ a daan kon kooku kon xam ngeen ne bon ku am daraja la suñu borom kooku nag yonent bi ci boppam moom mooy joxe toujours thème bi ki ñu waxtaane tey mooy saahibi sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kii mooy borom secret yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy kan Xudayfata ibnul Yamaan noonu la tudd Xudayfata ibnul Yamaan moom dong la yonent bi wóolu déy ko secret bii may bëgg a wax buñ ci eggee daañ ko xam ñun ñëpp leneen saaba yi ci des yépp li ñuy mag yonent bi joxu leen secret yi mu ne daxala Xudayfata ibnul Yamaan ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmasjid maha abihi Husaylu ibnu Jabir wa aqihi Safwan yubayicunahu wa yuhlinuuna islaamahum wa lam yakunu min ahli madinati aslan walakin Husaylu ibnu Jabir jaa muxaalifan li bani Abdil Ashhal wa hum min al Yaman aslan fa luqiba bil Yaman mu ne walaxat xayyara lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Xudayfata bayna hijratin fa yakunu min al muhajirin wa bayna nusratin fa yakunu min al ansar fa huwa wahidun min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam allazina xasala maahu zalika fa axtaara nusrata wa asbaha Xudayfata ibnu Yaman min al ansar Xudayfata ibnu Yamaan moom Yaman la bàyyi ko moo koy juróom wu góor ànd ak beneen mbokkam bu ñuy wax Safwaan biñ ñëwee ñi ngi fekk ci yonent bi ci biir jàkka ji ci Madina ñu daal di dugg daal di wane seenu dugg ci lislaam waaye ñoom dañoo dëkkutoon Madina maanaam Madina du seen cosaan waaye baayam boobu ñuy wax Suhaylu ibnu Jaabir moom moo ñëwoon takkante kóllëre maanaam fasante kóllëre ak benn famille bu nekk Madina boo xam ne bani Abdul Asal lañ tudd bani Abdul Asal te ñoom itam Yaman lañ bàyyi ko mooy seen cosaan biñ ñëwee nag ñoom ñooñ la ñu jaayanteel def li ñuy wax ixilaaf ak ñoom loolu nga xam ne Xudayfata mi ak baayam Yaman lañ jóge nag moo tax ñu di ko dàkkantele al Yaman moo tax ñu naa Xudayfatul Yaman waaye moom baayam mi ngi tënd Suhaylu ibnu Jabir biñ ñëwee dañoo gàddaay jóge Yaman ñëw fekk rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci jàkka ji daal di feeñal seen lislaam tuub dugg ci lislaam waaye di ma ko waxoon léegi moom dong la yonent bi tànnaloo ginnaaw moom jógewut Madina jógewut Màkka ak mbaaxam
akuk wóolam akuk dëggoom tax na yonent bi tànnal ne ko tànnal lu la neex ansaar wala muhaajir lu la ci neex ma def la ko mu daal di tànn ansaar mooy ñi dimbale yonent bi fat leen ñoog saaba mi bi ñu jógee Màkka mu daal di nekk ansaar yi te doonu ko woon ci cosaan kon loolu ab daraja bu rëy la boo xam ne yonent moo ko may ne ko tànnal bu la ci neex ma def la ko wa jaat gaswatu badr wa zahaba xudayfatu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu lahu laqad axasat xuraysan alayna hahdan qabla an atika an la uharibahum fa bima tamurini ya rasulallah qaala tafi lahum wa nastahinu llaha alayhim wa azina lahu bi taxallufi an xaswati badrin moom bi nga xamee ne xare badar jot na ba ñuy xare ji moom Xudayfa dafa ñëw ci yonent bi ne ko man de jaaxle naa mu ne ko lu tax mu ne ko ñun kat sunu famille ba ca Yaman dañoo jàppante woon ak Xuraysin kóolëre ne duñu xeerax ak ñoom léegi nag ginnaaw yéen ngi bëgg a dajeek ñoom badar loo may digal yonent bi ne ko nag ginnaaw danga kóolërante ak ñoom bul filli kóolëre gi kon toogal yow bul dem badar nga gis yonent bi alayhi salaam ni muy xeex ak i noonam li muy mere waa Xuraysin li ne ak li ñu leen def comme waa ji dafa jàppoon ak ñoom kóolëre bu ko neexoon kon mën na koo yokkee armeem ne ko nañ dem waaye yonent bi ne ko déedéet kon motalal sa kóolëre te ñu wéeru ci yàlla ndax yàlla dimbali ci ñoom loolu moo tax mu am ndigal ba moom saaba bi wuute badar waaye mu metti ko lool nag wa hina jaat xaswatu uhudin xaraja fiha wa baqiya abuhu bi amrin min nabi sallallahu alayhi wa sallam maha nisaai wa sibyaan bil madina faqad kaana cheikhan kabiran bi xareb Uhud ñëwee itam fekk nag la mu diggaloon ak waa Quraysin jeex moo tax mu ànd ci xareb Uhud di xeexi waaye nag bi ñuy génn yonent bi dafa xool baayam mu mage lool mu ne ko nag yow Udayfa dina dem waaye yow toogal fii wuutuñu ci jigéen ñi ak xale yi ndax ñëpp bañ a dem te it boobu âge bi mu yore dafa mage lool moo tax yonent bi yërëm ko waaye walakinahu xamala sayfahu wa xaraja yalxaqu bil muslimina li yuqaatila maahum xawfan min inqidaai ajalihi doona jihaadin wan xarata fi sufufi lmuslimina doona hilma ahadin li yuqaatila maahum waaye bàyyam boobu nga xam ne dafa màggatoon pas-pas bi mu am ak gëm gi mu gëm tax na yonent bi ne ko toogal waaye daa bàyyi ba nit ñi dem mu yolli ko ndànk wut gàddu jaaseem daal di dugg saraxlu ci biir jullit yi te kenn yëgu ko bi mu saraxloo ci seen biir te kenn yëgu nag jullit yi foog ne ci noon yi la bokk faqatalahu almuslimuna qataan nee na jullit yi daal di koy rey te teyuñu ko ndax xamuñu woon ne kañu bàyyi woon Medina moo ñëw nii dugg ci seen biir kon ci erreur lañ ko rey wala mahahu xutayfata wa xaawila an yudrikahu wa saraxa fi lmuslimina abi fa sahaba saraqatahu adraja riihi fa qaala yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin bi mu potoxloo ci biir jullit yi ba jullit yi di xeex ak moom doom ji xelmati na ko ba xam ne moom la moom muy gaawantu nag ngir bëgg koo sowee naan sama baay gars yi kooku du ci noonu sama baay la waaye li muy gaaw fekk na gars yi rey ko mu daal ne yal na leen yàlla yërëm ndax moom mooy ki gën a yërëme en tant que jullit bon daal na leen di jéggal xaat ndax li ñu def xam nañ ne baayam lañ rey waaye ci erreur lañ ko rey te yonent bi waxoon na ko mu toog waaye bàyyee itam bëgg a doon shahid te dundam gi mosu cee xare loo tax moom itam li ko yonent bi neen toogal mu ne daal sama dund gi daanaka lee mu jeex te mosuma xare daal di daw rek ne pëtax ci biir gaa yi rek gaa yi daal di koy rey te yëgunu ko wa arada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala udayfata addiyata fa tasaddaqa biha ala almuslimina wa zaadahu zalika inda rasulillahi xayra yonent bi nag kon dañoo rey sa baay te teyuñu ko dañ lay jox diya maanaam li ñuy fay nit buñ reyee nitam way juram wala ku bokk ak moom mooy diya yonent bi nag kon dañ lay jox diya ndax ginnaaw saaba yee ko rey te teyuñu ko waaye fi lañ xam ne kii ku baax la ko tedd la mu ne moom du jël diya ji waaye jox na ko miskin yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jullit te amuñu doole moom mu sarax leen ko loolu nag gën a dolli palaasam ak yiwam ci yonent bi alayhi salaatu salaam xam alal ni mu neexee ci xol ak bàyyi ni mu neexee ci xol ñu rey baayam mu wëlbati ko alal dañ ko ci waroon jox yëpp mu ne jox na ko ñu néew doole ci biir jullit yi wa laqad kaana Hudayfata ibnul Yamaan xarisan kulla hirsin ala mahrifati charri xata yajtanibahu
wa yaqulu fi zalika kaana naasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayri wa kuntu asaluhu an ilcharri. Xudayfa mii ku xiroon la gépp xir ci xam aw xay, moom aw xay rek a ko intéressé mooy xam mooy lan. loolu moom wax na ci benn baat benn hadis bu gudd mu ne nit ñi dañ daan laaj yonent bi aw yiw, man aw ay laa ko daan laaj man. maanaam ku amoon curiosité la ci xam lan mooy lu bon ak lan mooy ay ba mën koo moytu, ba tax na ñëpp dañuy laaj yonent bi aw jàmm moom mu koy laaj aw ay, moom moo ko waxal boppam. lu tax mu ne ma xaafat an yudrika nii, damaa ragal ay wi dab ma wala ma tàbbi ci te duma ko yëg, moo tax ay rek laa daan laaj. mu ne fa qultu ya rasulallahi qad kunna fi jahiliyati wa sharrin fa ataana allaha bi haasihi alxayr fa ataana allahu bi haasihi alxayr fa hal ba'da haasihi alxayri sharr xaala naam. nee na ni mu mën a laaje aw ay tax na benn bis mu ñëw ci yonent bi waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun de dañoo nekkoon ci jaahiliya, nekk ay nit ñu bon ñoo xam ne xamuñu lu baax, maanaam ak ceddo, ba yàlla indi yiw yi nga indi muy lislaam. waaw ndax gannaaw yiw yi aw ay dina am waay ca gannaawam? yonent bi ne ko waaw waaw. mu ne gis nga li tax ma may laaj, defe nañ ne bu lislaam ñëwee benn ay dootu am, waaye ba mu ko laajee yonent bi ne ko waaw waaw am na beneen ay wu ci ñëw, am na am weneen ay wuy ñëw. fa xaala na xam qultu ya rasulallah fa hal ba'da haazal xayri min sharrin xaala na xam xaalu fa qultu ya rasulallah fa hal ba'da zaalika sharri min xayrin. mu ne waaw nee nga ne gannaaw ay wii gannaaw yiw yi ñu nekk te mooy lislaam ay dana ñëw, nee nga ay dana ñëw. mu ne waaw. mu ne ko ndax beneen yiw dana ñëwaat ci ginnaawam? mu ne ko waaw. fa hal ba'da zaalika xayri ba'da zaalika sharri min xayrin xaala naam wa fiihi daxal. yonent ne ko waaw waaw gannaaw ay wow di ñëw gannaaw yiw yi ñu nekk nii nga xam ne aw ay ci topp, weneen yiw dana ci toppaat. mu ne ko ah mu ne waaw. mu ne ko waaye yiw woowa nag dana am kooj muy nekk ci biir ak njaxas sa cay nekk. mu ne ko yaa rasulullahi wa maa daxal. mu ne ko rasulullahi lan mooy kooj ay wii jàmm ji ñu nekk ay wacat ay wi ñoo ginnaaw jàmm ji yiw wa ca topp nga ne dañ koy kooj, lu koy kooj lan mooy ay wu koy kooj. xaala aqwaamun yastunnuuna bi xayri sunnati wa yahtaduuna bi xayri hadyi taarifu minhum wa tunkiru minhum. gannaaw ay wo gannaaw jàmm jooju nga xam ne gannaaw ay wow dina ñëw nga xam ne dina ñëw gannaaw jàmm ji yiw wa cay topp moom day am njaxas ci biir. mu ne ko waaw njaxas ma mooy lan? mu ne ko ay nit ñoo xam ne dañuy jëfandikoo sunna su bokkut ak sama sunna, di jub ci njub goo xam ne du sama njub. dañuy def loo xam ba nga defee ne lii sunna la, ñu def loo xamut loo xam ne doo xam foo koy tëral. nit ñooñu noonu la ñuy mel. fa qultu ya rasulallah wa hal ba'da zalika al xayr allati fiihi daxan min sharrin. mu ne ko waaw gannaaw ay wow jàmm jooju nga xam ne day am njaxas ci biir ndax weneen ay dana toppaat ca ginnaaw nag. xaala naam. mu ne ko waaw. maanaam ku yittewoo li muy laaj la ba nga xam ne du may yonent bu fu mu yekk nekkam lu mu wax rek mu laaj ko la ca ginnaaw. gannaaw ay jàmm jooju nga xam ne day am ay wu ko rax ndax weneen ay dana am ca ginnaaw yonent bi ne ko waaw beneen ay dana ci am. mu ne ko wan ay la. mu ne ko duhaatun ala abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha faqasufuuhu fiha. wan ayee cee toppaat mu ne ko ay gaa yi woote jëmi buntu jahannama ku leen topp ñu tàbbal la ca biir. gannaaw jàmm jooja nga xam ne day am njaxas weneen ay wa cay topp moo gën a garaawati ndax ay nit ñu taxaw ci buntu jahannama nga xam ne ku leen wuyu ñu tàbbal la ci biir lay doon. qultu ya rasulallah sifhum lana yonent bi faw nga wax gaa yi nu ñuy mel nag. gaa yi ñu ni ñu war a mel waay. mu ne ko hum unaasun min jildatina yatakallamuuna bi alsinatina. mu ne ko bu boobaa ay nit la ñoo xam ne ci sunu dere yi ñun arab la ñuy bokk, dere arab la ñuy yor di wax itam sunu làmmiñ wii ñun waxi arab la ñuy wax ñun arab yi. ñooñu nga xam ne ku leen topp ñu tàbbal la jahannama. mu defe ne fa la yem. mu ne ko xultu lahu waaw. mu ne ko ñooñu ay nit la ñoo xam ne sunu der bi la ñuy yor di wax sunu làmmiñ yi. mu ne ko waaw loo may digal bu ñooñu ñëwee nag. maasa taamur nii
in adrakani zalika samaan loo may digal bés bu ma jamono jooju fekkee fii nga xam ne ñooñu dañuy fab nit ñi di jàbbal sawara mu ne alayka an talzama jamaahatal muslimina wa imamahum bu boobaa fa mbooloom jullit ma jëm ak seen imam na nga fa dem te bàyyi leen mu defe ne fa la yem mu ne ko waaw isa lam yakun lil muslimina jamaatun wala imam waaw bu jullit jamono jooju bu jullit yi amul mbooloo amuñu imam nag nu may def qaala fa alayka an taxtasila fi kulli an taxtasila kulla tilka al firaq walaw an taadda ala asli shajaratin xata yudrika mawt wa anta ala zalik mu ne ko gannaaw bu ñooñu ñëwee te mbooloo ak imam bu jub bu ñuy topp amu fa nag mbooloo julli itam amuñu mbooloo nu may def mu ne ko kuréel yu bëri lay doon waaye da ngay beddi ko kuréel yépp te xam nga loolu nuru naag jamono ji ñuy dund lool xoolal kuréel yi arab yi fi mu nekk ku ne di réclamer l'islam ñoom ñëpp ku ci ne ay état islamique yi fii ak ay Hamas ak ay yu kenn xamul ñoom ñëpp ku ci ne moo nekk ci l'islam mu ne ko bu ma jamono jooju daboon nu may def mu ne ko da ngay bedd ko kuréel yëpp bu ci ànd ak kenn laa la wax donte da ngay dem ba ci génn suufu garab nga dëkk fa di jaamu yàlla ba dee fekk la fa kon nag kii ci hadis bii wane na ne moom ku bëggoon yonent bi ko wax lii ñëw ëllëg ba mu mën koo moytu la woon moo tax mu ne nit ñi dañuy laaj jàmm man ma daan laaj ay ngir mën koo moytu ba duma ci tàbbi mu ne wala shiddati xirsi Xudayfata ibnul Yamaan ala mahrifati charri atlaqahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala asmaa'il munafiqina fa kaana waahidun min as-sahabati allazi ya'rifuhum bi asmaa'ihim wa asnaabihim wa ansaabihim wa lisaalika summiya saahiba sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xir gi mu xiroon ci bëgg am aw xay yonent bi xool ko ma xam ne kii lu bon rek la bañ te di ko moytandiku moo tax yonent bi ne ko kaay ma wax la mboolem naafeq yi nekk ci biir jullit yépp ma wax la seen tur loolu mooy secret bi ko yonent bi dey te ne ko nag bu ko wax keneen te mosu ko wax kenn ko dul moom moo tax ñu de ko wooyee saahibi sirri rasulillahi moom dong moom la yonent bi xamal ne ko diw ñoom ñëpp ku ne mu wax ko fa mu bokk sax askan ba ñoom ñëpp ay naafeq la nga xam ne naafeq yi bi ñu nekkee Medina dañoo bëri woon ba nga xam ne leen lu jafe la waaye Seydina Omar ci tàng gi léeg-léeg mu ne yonent bi kii naafeq la te nga maa bàyyi ma rey ko mu ne ko Omar lu nit ñi wax buñ déggee ne Muhammad a ngay rey saabaam yi ndax ay saaba lañ leen di jàppe dañoo ñëw ne tuub nañu dugg ci biir julli di ñu toog ba mu yàgg ñu leen di accusé ne kii ay naafeq la rey ko nit ñi duñ ko gisee noonu dañ naa Muhammad day rey saabaam yi nga xam ne kon jullit fu mu toll dana am problème boo xam ne war na jànkuwanteeg moom te jëmmi yàlla rek a tax mu di ko lijjanti fexe ba jàll waaye bu dee ku ne la kokk nga ne ko kokk wala ku def dara nga def ko dara kon ne ko ni yonent bi meleen ba mën a uuf ñëpp kenn ku ne mu fexe ba xam nu muy doxale ak yow waaye daay déy na saaba bi mbooleem turi naafeq yi fi nekkoon yépp te xam ngeen ne naafeq moo gën a garaaw yéefar moom bu faatoo sax kenn warta topp ci jaat gi kenn waru koo jullee waaye soo ko xamee loolu nag a tax Sidna Omar ci tàng gi ak wóor gi moom bu nit ma saa faatu danaa ana Udayfata ibnul Yamaan buñ ne ko ma nga ca jaat ga rek ma nga ca robba mu dem waaye bu ne demul mu toogaat ne jullee leen man dew ma parce que day daal di xam ne kooku ca gaaña la ndaxte Udayfa ku ko laaj turi gaa yi day lànk ak koo mënti doon léegi nag Seydina Omar moom def ci pexe bu ne diw faatu na rek mu ne ana Udayfa buñ ne ko mu nga ca robba mu ne akka mu daal di dem bokk ci julli ga mu ne moo tax mu ne laqad kaana Umar ibnul Xattaab xarisan ala baxsi an Udayfata ibnul Yamaan fi janasati fa in raaw salla ala janasati salla alayha wa in iftaxadahu fi janasati lam yusalli alayha Seydina Omar noonu la daan def bu néew bi tey daal wala kay jàpp ab rob di yóbbu day xool rek ba xam dina ci gis Udayfa mii ndax moom mooy saahibi sirri rasulillah te sirro bi mooy xamoon ko turi naafeq yépp ak seeni mbokk bu demee rek mu dem yemul foofu wastadaahu yawman fi xilaafatihi wa qaala lahu anshiduka allahu ya Udayfata hal fi humma li ahadun min al munafiqin Seydina Omar bi mu nekkee xalifa nag nga xam ne moo jiite daa woo Udayfa mii benn bés ne ko maa ngi lay ratax paxtab yàlla waaye dimbali ma nga wax ma ndax ñii ma fal jox leen ay poste ndax kenn bokk na ci naafeq yi Seydina Udayfa ne tekk ba mu yàgg mu ne ko naam waahidun faqat
ne ko waaw kenn képp daal moo ci munaafiq mu ne ko kan la mu ne ko loolu moom dama la ko wax moom waaw ma lànk ndax du ma feeñal secret rasulullah sallam Omar ne ko baax na nu Seydina Omar def defe naa ne julli di ñaan di julli di ñaan guddi guddi ba suñ borom tegtal ko waajo mu folli ko ne ko jëmal fële yow naa fekk nga waaw waaw fa aba Hudayfata ay yuxbira xata la yasiha sirra fa asbaha Umar asalahu waaw fa asbaha waqad asalahu Umar wa kaana lahu qad dallahu alayhi Seydina Omar daa xëy benn bis rek wàcce kenn ci gaa yi xam ne mooy naafeq bi ko waa ji doon wax ne kenn rek moo ci naafeq yemu ca wa yasaluhu Umar jalsa wa yabsudu Umar julasaahu yawman wa kaana min baynihim Hudayfata ibnul Yaman ayyukum yaxfasu xadisa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an ilfitnati fa qaala Hudayfatu ana ya amira almuminin kama qaalahu fa qaala Umar innaka alayhi la jari'un wa ma huwa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukaffiruhu sadaqatu wa salaatu wa sawmu qaala Umar laysa an haasa asalu benn bis Seydina Umar toog ci digg mbooloo mi ngi wër ko Udayfa mi ngi bokk ci ñi ko wër mu ne waaw kan moo fi mokkal hadis bis yonent bi wax ci fitna ji ñëw Udayfa ne man si yaa amiral mu'minin mu ne ko yow dëgër ngaw fi daa nga ne yaa ko xam mu ne waaw waaw na ko yonent bi waxoon maa ko xam maa ko mën a nettali moom Udayfa mu ne ko wax ma ko mu ne ko fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukaffiru ha sadaqatu wa salaatu wa siyaam mu ne ko yonent bi nee na fitna ji dal nit ci waa këram di ko dal ci alalam di ko dal ci ñi mu dëkkal li ko mën a kaafaara mooy julli ak saraxe ak woor Seydina Umar ne ko li nga wax di dëgg la waaye laajuma jooju fitna man waaw jooju fitna moom laajuma ko walakin asalu anil fitnati allati tamuuju ka bahrin ka mawjil bahri fa qaala Hudayfata ya amira almuminin ma laka wa laha inna baynaka wa baynaha baabun Omar ne ko laajuma fitna yu ñuy kaafara ci ay jullee ki woor de man mu ne ko jan fitna ngay laaj mu ne ko fitna ji yonent bi wax ne bu ñëwee day mel ni ay duusi géej duus bu wéy beneen topp ca mu ne ko waaw yow Seydina Omar looy laaj ci jooju fitna yow sa yoon da cee ne jote woog moom dara laa la wax jooju fitna ah Omar ne ko du tax mu ne ko sa digganteeg moom buntu dafee nekk moo tax fitna jooju fa sa'alahu Umar wa hal yuftahu al-baabu aw yuksar qaala Hudayfatu bal yuksar ya amira al-muminin qaala Umar izan la yuxlaq abadan mu ne ko looy laajee fitna jooju yow Seydina Umar yow fitna jooju sa yoon nekku ci jotewu leen dara ndax sa digganteeg moom buntu dafa nekk Seydina Umar ne ko waaw buntu bi dañ koy ubbi wala dañ koy daj mu ne ko dañ koy daj mu ne ko buñ ko dajjee de kon kenn dootu ko tëj buntu boo ciy dugg ubbi woo ko lu nga dajji ko li muy firi mooy dootuñ ko mën a tëjati waxtaan wa daal di jeex wa xaraja naasu an Umar wa hum yasaluuna maa huwa al baabu allazi yuksaru wa hal yuhrafuhu Umar hatta la yasalu anhu wa haaboo an yasaluhu Hudayfata fa kaana muhiban bayna sahabati fa kallafoo rajulan yudhaa Masruq bi su'aalihi fa zahaba ilayhi wa qaala yaa Hudayfatu maa baabu qaala al baabu Umar ibn al-Khattab bi Hudayfa ne buntu dafa dox sa digganteeg moom yow Omar wax ju garaaw lay wax nii fi mu ne nii Seydina Omar ne ko bunt mu ne ko waaw mu ne ko bunt bi dañ koy ubbeem dañ koy damm mu ne ko bunt bi dañ koy dajji teel damm ko Omar ne ko bunt bi da buñ ko dajjee ba dootuñu ko mën a tëj wax ja jeex mbooloo mi génn mbooloo mi nag waaru naan waaw ban bunt ñii seen wax ji ko xam Omar ay bunt bi te Omar laajaatul lan mooy bunt bi xanaa Omar daa xam bunt bi ban ba laajaatu ko ñoom ñëpp ñu bëgg koo laaj Udayfa waaye Udayfa dafa amoon dafa nekkoon ku tëj nga xam ne kenn ñemewu koo fontoo ba di ko laaj yenn laaj ñoom ñëpp ñu rus ko koo laaj ragal ko koo laaj ñu yebal benn waay bu ñu wax Masruq ne ko dama laajal nu Udayfa lan mooy bunt boobu muy wax kooku daal di takk fitam rek ñëw ne ko yaa Udayfa mal baabu bunt boobu nga wax ne moo dox fitna yi bunt boobu nga xam ne Omar day dox diggante
Omar ak fitna yi ban buntu la mu ne ko buntu bi da Omar ci boppam la Omar ci boppam mooy buntu bi fa xaala hal yuhrafu Omar annahu baabu mu ne ko waaw ndax Omar daa xam ne mooy buntu bi bokk ndax damaa gis biñ ko waxee moom dafa ne dañ koy ubbeem dañ koy tëj waaye laajut ban buntu la kan mooy buntu bi mu ne ko waaw naam kama taarafu anna duuna laylati baaraha mu ne ko waaw Omar xam na ne moom mooy bunt bi ni nga xamee ne guddi biig moom mooy guddi gi passé woon rek bu ñu nee baariha ci arab rek mooy guddi gi passé ni nga xamee loolu noonu la Omar xamee ne moom mooy bunt bi wa kaana Hudayfatu wa kaanna Hudayfatu yaxrafu anna Omar sawfa yuqtal wa anna alfitnata tabda'u ba'da maqtalihi wa anna ahwal almuslimina tabda'u bil ittirabi ba'da listiqraari nee na dafa mel ni Hudayfa daa xam ne Seydina Omar dañ koy rey ndax xam ngeen ne Seydina Omar dañ koo rey dañ ko jam Abu Lu'lu'a moo bàyyi ba mu taxawal jullim mu doxe ginnaaw boo ci paaka ba jam ko paaka bu ñu tooxee xam ngeen ne fitne yi ñuy wax ginnaaw yonent bi yépp foofu ci Seydina Omar la tàmbale bañ reyee Omar rek la problème bi julli di daal tàmbali kon nag Hudayfa lim jublu ci ne ko Omar yow jote woo dara ak fitne yi ndax moom day paase rek fitne yi doog a tàmbali te ci moom sax lay doon moom moo doonoon bunt bi moo tax bi mu laajee bunt bi dañ koy ubbeem dañ koy damm mu ne ko dañ koy damm dañ koy daj mu ne kon de buñ ko dajjee dootuñu ko mën a tëj loolu lépp dañoo xam li ñuy waxante ñoom ñaar fitna yi nga xam ne moo nar a ñëw ginnaaw yonent bi nga xam ne day mel ni duusi géej tulli yi di rayante Seydina Ousmane dañ koo rey Seydina Alioune dañ koo rey Seydina Ousseynou ak Assane sëti yonent bi ñoom ñëpp dañ leen a rey xam ne gannaaw yooyu la problème yi ñëw Muawiya ak Karbala ak yi ngeen dégg yépp mooy fitna yi doon ñëw waaye ci Seydina Omar lay tàmbalee moo tax Seydina Hudayfata nii moom la yàlla yonent bi xamuloon secret si ba tax mu ne ko bunt bi mooy yow Seydina Omar ndax dañ koy ubbeem dañ koy damm mu ne dañ koy damm mooy firi ne dañ koy rey moom Seydina Omar kon nag gannaaw bu mbiru jullit yépp normalé bi fi yonent bi jógee ñu def ay futuhaat ubbi Perse ubbi Rome ubbi fépp xam ne jullit yi ñoo moom fépp léegi ba Seydina Omar dem ba baytul maqdis waaye bañ ko reyee rek la fitna yi day tàmbali ñu fal Seydina Ousmane waa Iraq ak waa Koofa yépp di révolté ba ne dañ koy wàcc mbaa ñu rey ko fitna yee tàmbali nag kon nag loolu la kii doon jublu nga xam ne gannaaw bu mbiru julli di nee teg ba jaar ci yoon daa mujj nag bi ñu reyee Seydina Omar ittirab bi daal di tàmbali loolu moom mooy secret hadis boobu mu ne wa yursalu Omar ibnu al-Khattab al-juyusa fi kulli nahiya li yubashira kalimatal tawxid yaquuduha fursaanu nahaari wa ruhbaanu leyli wa yakunu bayna xaadati al-Hudayfata ibnu al-Yaman fi mahrakati Hamzan wa yursalu Omar yaqulu amirul juyusi Nu'man ibnu Murqin fa in qutila fa Hudayfatu ibnu al-Yaman wa yuqtalu Nu'man wa yatawalla Hudayfata al-juyusa wa yasuuqu llaahu an-nasra ala yadayhi fi mawqifi Hamzan summa yutaabihu intisaaratuhu fi mawqifi Riyi summa fi mawqifi Danayuur wa yunaadi Hudayfata fi junuudihi yaa asxaaba Muhammad yaa ahla Badrin yaa ahla Uhud yaa ahla Xandaq haa hiya jannaatu rabbikum tashtaaxu lakum wa tahayya'u li istiqbaalikum falaa tutilu alayha intisaara allahu akbar sadaqa waxda allahu akbar wa nasara junda. Sidna Omar bi mu nekkee xalifa nag ba ñu tàmbali ubbi comme ni ma ko waxoon léegi muy yebal nag ay général de guerre yoo xam ne dañuy fanaanee julli guddi bëccëg bi ñu fanaanee xare ñu yendoo xare ñooñu mu daan yebal nag Hudayfata nii ci la bokk. am na xare bu ñuy wax Hamzan bañ cay dem dafa yebal benn amir mu tudd Nuhman ibnu Muqrin mu ne ko su fekkee ne daanu na nañ fal Hudayfata ibnul Yaman mu jiite ko nam ko waxe woon bañ demee bañ rey kooku
Xudayfata daal di jiitu yàlla defal ko nag tawfiq muy gañe rek di dem fu ñuy wax Hamzaan moo fa gañe fu ñuy wax rëy yi moo fa gañe fu ñuy wax day nóor dina yuur moo fa gañe ak xare yu bëri waaye li koy tax di gañe mooy wax ji muy wax saaba yi bu demee ba jàkkaarloog noonu yi daf daan yuuxu ca kaw naa yaa ashaaba Muhammad yéen saabay Muhammad yi yaa ahla badrin yéen waa badrin yaa ahla uhud yéen ñi xeexoon uhud yaa ahla xandaq yéen ñi xeexoon xareb xandaq àjjanay suñ borom yi nii haa hiya jannatu rabbikum tashtaqu lakum sunu àjjanay borom jaa ngi nii di ñu won ne ku ñu sopp la ma ngay ubbi ay buntam di ñu préparé ngir teeruñu waaye rikk waaye bu leen yàggal li mu ñuy xaar bu ko waxee rek saaba yi dañuy riir moo xam ne mel ni ku jàkkaarloo àjjan yi bu ko defee mu naan allahu akbar sadaqa waxda sunu borom dëggal na lam ñu digoon ne di ngeen ubbi Saam di ngeen ubbi Faris di ngeen ubbi ba Constantine yépp yonent bi waxoon na leen ko bu ko waxee nag looloo tax gaa yi sawar pour mën a xare mun a wayafirul fursa bi ñuy xare boobu bi mu waxee loolu rek Perse yi dañoo ne bërët daw ñoom ñëpp wa kaana adaduhum xamsatu adxaafin adadil muslimina te ñooñu ñu doon wax noonu kat juróomi yoon lañ ëpp jullit yi waaye bi Udayfa fa waxee loolu ñoom ñëpp dañu wëlbatiku daw ndax ni leen saaba yi songe iskaano miata wa xamsuuna alfan wal muslimoona salaasuuna alfan ñoom téeméeri junni ak juróom fukki junni lañu woon ñoom Perse yi bi ñuy xeex boobu jullit yi nekk fanweeri junni kese waaye bañ yuuxoo wuti leen ñoom ñëpp a daw ak li ñuy bëri ngànnaay ak li ñuy bëri mbooloo mu ne way taabi Xudayfata intisharatuhu fil jazirati wa fi nisbin mu yàlla defal ko nag moom Xudayfa mii muy gañe rek di jam ci jazira beeg ci fu ñuy wax nisbin yépp moom moo fa gañe wa yuwalli Umar imarata madain wa yaktubu li ahlihi istamihu lahu wa atihuhu wa ahtuhu ma saalakum bi mu ko falee def ko gouverneur Madain mooy fii Perse yi defoon ay dëkk yu bëri ñu boole ko cim taax tëj ko nga xam ne ci biir dëkk bi mën nga fee doo génn bu xare ñëwee dañ koy tëj loolu lañu wooye ay Madain ab dëkk la boo xam ne ay dëkk la ñu boole ci bi wërale ko benn miir nga xam ne kenn mënu faa dugg buñ ko tëjee kenn mënu leen faa fekk bi ko julli ji gañee ba ñu fal fa Udayfa mii mu nekk gouverneur Seydina Omar daa bind lettre waa dëkk ba ne leen kooku ma fi yebal na ngeen dégg li mu leen di wax te na ngeen ko topp te bu leen laajee lu mu mënti doon na ngeen ko jox ala xayri xaadatihi fi kitaabihi iskaana yuktabu xaailan wallaytu fulanan wa amartuhu kasa wa kasa fa atihu ma ataha allahu fikum Seydina Omar daawud wax loolu kenn lu dul ci waa ji rek kum ma sa fal danaan diw laa fi fal nangam ak nangam laa ko sant feeg mi ngi topp yàlla topp leen ko loolu la daan wax moom Seydina Omar waaye kii bi mu ko falee Madain da ko ne dane waa Madain na ngeen ko topp te na ngeen déglu li muy wax te lu mu leen laaj na ngeen ko jox loolu kenn Seydina Omar mosu ko waxal kenn ndax baaxaayu waa ji ak wóoram ak dëddoog àddunaam ak nekk koo xam ne ku jaraday lool mu ne wasala Xudayfatu ila Madain wa yaxruju ilayhi ru'asaa'uha li istiqbaalihi wa ahduhum bil amiri an yakuna lahu xurraasan yuhituuna bihim wa yarkabuuna jawaadan muhtamalatu wa ma ila zalika fa isaa bihim yajiduuna amiran ala xilaafi zalika mu ne waa Madain képp kuñ fa mas a fal boo fay ñëw dañuy gis ne kooku buy ñëw dañuy foog ne sax mooy xalifatul jullit yi ndax lan day am ay garde yu koy garde mu war fas wu rafet woo xam ne dañ koy solal ba mu jag maanaam daal bi ñuy yebal kii muy ñëw moom la gaa yi doon séntu mooy lañ daan gis waaye bi ñu ñëwee moom dañoo fekk moom loolu wuuteeg loolu mbaamam la war nuruwul dara sax ne moom la ñu fat mu ne bi mu ñëwee wa hiina qara alayhim kitaaba Umar amirul muminin qaalu sal ma shi'ta bi mu ñëwee ba jàngal leen lettre bi ko Seydina Omar jox te mooy lu mu leen wax na ngeen ko def lu mu leen diggéen na ngeen ko topp te lu mu leen laaj na ngeen ko jox ñu ne ko laajal ñu jox la loo soxla xam nga lu mu wax sa'altukum tahaman li wa alafan li himaari maa dumtu fiikum dara laa leen laaju lu dul lu may lekk rek bu ma xiifee ak sama mbaam mii ma war lu muy lekk
ngir dëddu àdduna ngir nu róowut ak kenn ci saaba yi nga xam ne am na lenn ci àdduna lu ko jaral sensé loolu dong la daan jël ci soldam ci dëkk boobu ñu ko fal ngir dëddu àdduna lu ma lekk man rek ak lu sama mbaam mii di lekk ba ma fiy jóg feeg maa ngi nekk ci yéen fa aqaama fiihi yasiru ala nahji rasulillahi wa sunnatihi wa yuxtihim min ilmihi wa hikmatihi wallati min bayniha laysa xayrukum man taraka dunya li axirati aw yutraka axirata min ajli dunya walakin xayrukum man yaxusu min haasihi wa haasihi noonu la fa nekk ci ñoom jaar ci ngir ma yonent bi jaaroon moom Udayfa di leen wax la yonent bi daan wax di leen nettali xam-xam yi mu jëlee ci yonent bi ak ikam ya nga xam ne daana ci wax ne du caagin ki gën ci yéen kat mooy ki bàyyi àdduna ngir àllaaxira kese ndax naan da koo dëddu wala boo ki këpp ci àdduna kese bàyyi àllaaxira déedéet kooku gënul ci nit ñi ki gën ci nit ñi mooy ki jàpp ci lii lam ci war a jàpp ci lële lam ci war a jàpp waaye bàyyi àdduna totalement ngir ne yow da ngaa jëm àllaaxira nee na kooku gënul ci nit ñi bàyyi àdduna itam ne da ngir àllaaxira nee na kooku gënul ci nit ñi kon nit ku dugg dóomu la woon koo xam ne ci ngërëm yonent bi rek la jaaroon wa yasaluhu rajulu ayu fitnatin ashaddu fa yaqulu ay yuxrata alayka xayrun wa sharrun laa tadri ayuha tarkabu benn bis mas nañ ko laaj ne ko waaw ban fitna gën a tar yow mi doon laaj leen fitna rek mu ne fitna bi ci gën a tar moo ñu tegal la fi ay tegal la fi yiw te xàmmee woo leen ba mën ko moytu xamoo ban nga ciy jël loolu mooy fitna ji gën a garaaw ci àdduna waaw wa yahsuru naasa iyaakum wa mawaqifa fitani fa xaalu wa ma mawaqifu fitani qaala abwaabul umarai yadxulu ahadukum ala al amiri fa yusaddiquhu bi kasibin wa yamda'uhu bima laysa fihi da daan wax ne leen maa ngi leen di moytuloo fitna yi gën a garaaw ci fitna yi ñu ne ko yan ñooy fitna yi gën a garaaw mu ne mooy buntu buur yi buntu umara yi ñoo ci gën a garaaw parce que da ngeen di dugg ci umara yi di leen dëggal ci loo xam ne du dëgg ay fen ba pare di leen taggee loo xam ne nekkul ci yéen loolu fitna ju rëy la ci jullit yi ñu bëri ci nit ñi bu ñu demee ci kër kilifa faw ñu dëggal ko ci loo xam ne fen la faw ñu tagg ci loo xam ne nekkul kon nag fitna joojoo gën a garaaw na ngeen ko moytu wa bayna hadisi wa bayyana Hudayfata anwaaha alxulubi fa yaqulu alxulubu arbaa xam gi mu xam fitna ak lépp loo xam ne daa bon te day dugal ci nit lu bon moo tax da daan leeral toujours li mu xamee ci yonent bi ci ay mbir yu lay mën a leeral ne lii musiba la lii baax na moo tax mu ne xol yi ñeenti xol a am mu di ko leeral mu ne xalbun axlaf xol bu tal wa zalika xalbul kufri nee na loolu mooy xolu yéefara day tal foo ko fekk du am yërmande wa xalbun musaffax ak xol boo xam ne day am ñaari wet ni ab fooy wa zalika xalbul munaafiq naafiq nekkut ak kenn day mel nii tey bu ëllëgee mu mel nii xolu munaafiq am na wa xalbun ajradu fiihi siraajun yusharu wa zalika xalbul mu'mini xol bi baax képp mooy xolu jullit dara du ca nekk ba pare day mel ni lamp da cay tàkk ca biir ci lay xam ne dëgg ak fen nee na kooku mooy xolub jullit wa xalbun fiihi imaanun wa nifaaqun am na xol yoo xam ne lenn li ngëm la waaye lenn naafeq la am na xol yoo xam ne noonu la ñuy boole dañuy boole am tuuti ci ngëm am tuuti ci nifaaq mu ne wa masalul imaanu ka shajari tayibi yamudduha maa'un tayibun wa riihun tayibun mu ne misaalum ngëm nag mi ngi mel ni garab gu neex buy meññet mu neex ndox mu neex lañ koy suuxate xet gu neex da ca génne loolu mooy imaan wa masalu nifaaq ka shajari qabisatin yamudduha qiihun wa sadidun fa ayuha xalaba xolub bi ci des te mooy xolub boo xam ne tuuti imaan ak tuuti naafeq ca ne nee daa mel ni garab gu bon gu naqari ay meññet nee na nga xam ne ndoxum góom moo koy suuxat ak dëtti wànjar bu ko defee nag bu nekkee ci xol nee na lu ca ëpp rek bu ngëm li mujjee ëpp day mujj nekk nit ku baax waaye bu naafeq yi ëppee day mujj nekk ab yéefar loolu na ngeen ko maytu wa yamdil ayaamu wa yursilu Umar yastadihihi min almadain fa lamma balaxa Umar xadumuhu kabbalahu ala tariqi fa lamma raahu ala xaalihi allati xaraja min hindihi alayha ataahu fahtadanahu wa qaala
anta axi wa ana axuka ci loolu na nekk ba nga xam ne yàgg na lool ci dëkk bi ñu ko falan gouverneur mu nekk fa amir benn bis xam nga Seydina Omar moom day contrôler ñëpp ku mu dénk dara da lay contrôler benn bis mu woolu na ne wool leen ma waa ji ma dénkoon dëkk booba te mooy Udayfa bi mu ko wooloo ba dégg ne mi ngi ci yoon wi di ñëw daa war moom itam Seydina Omar daa dem ba ca yoon wa xar ko fa làqatu di ko xool ba mu ne tëll war mbaam ma mu waroon ba muy dem ak yére yam soloon ba muy dem rek Seydina Omar daal di génn song ko taf ko ci dënn bi ne ko yow mii yaay sama mbokk yow mii yaay sama mbokk te man maay sa mbokk naam maa kaana sahibu surri rasulillahi an taxurrahu dunya xamoon naa ne ki yonent bi wóolu ba dénk ko ay secret àdduna mënu koo war mukk loolu xamoon naa ko moo tax ma gàttandu la fii loolu ba xam ndax boo ñëwee di nga mel ni yeneen gouverneur yi may fal ñu dem defee ne ñoo moom dëkk ba waaye moom nam fa jógee woon mbaa mam waroon moom la war bi muy ñëw te moom dëkk bu toll ni Njaaréem ak fii ba Thiès nga boole ko ñépp di la jox li ñuy liggéey kon moom ku muccoon la ci àdduna moo tax yonent Seydina Omar ne ko xamoon naa ne ku yor secret yonent bi àdduna du la war aw yanaalu minha fawqa kifaayati xamoon naa ne koo xam ne yonent bi wóolu na la ba dénk la secret mi tam doo jël ci àdduna lu ëpp li nga soxla wa sadaqa fi maqulatihi li ahli lmadain asalukum tahami wa halafa himaari ma dumtu fiikum kon nag dëggal na ca la mu waxoon waa dëkk ba mu eggee ne leen lu ma lekk ak lu sama mbaam lekk rek laa leen di laaj fekk maa ngi fi kon noonu la ko defee ba lim dil siwaat Seydina Omar mi ko faloon mu ne yasaldu Hudayfata ibnul Yaman xarisan ala ibtihaadi an charri hatta la yudrikuhu noonu la Seydina Hudayfata nekke fu mu toll mi ngi muslu ci aw yi ak di ko gën a sori bala mu cee tàbbi loolu rek moo doon ki yam xaafisan li wasiyati rasulillahi fu mu toll mi ngi doon dénk li ko yonent bi dénkoon rek ngir bañ a tàbbi ci aw ay rek ca la doon nekkoon xaamilan biha hatta yadunu lahul ajal ci loolu la nekkoon ba nga xam ne nag yàlla dogal na ay digam jege si mu war a génn àdduna bi nga xam ne ku fi nekk loo baax baax da nga koy génn wa marada wa yadxulu alayhi ashaabahu yahuduhu fa yajidunahu yabki bi mu feebaree ba nga xam ne nag feebar bi jàpp na ko ay xaritam ñëw nag di ko seet si fekk ko muy jooy wa yaqulu lahu anta sahibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa anta allazi istajjat alxandaqa yowma xaswati al-ahzab li taati bi xabaril mushrikin wa tandasu baynahum wa qad kaana balagatil qulubu al-muminina ala xanaajira wa lam taxaf wa lam tataraddad tabki fa yaqulu wa lima la abki wa ana la adri ala ma uxaddimu ala rida am ala saqt wallahi la abki asafan ala dunya bal al mawtu ahabbu ilayya bi mu feebaree ba nekk ci lal bi mu tëdd nag gars yi di ko seet si fekk muy jooy jooy yu tar ñu ne ko yow looy jooy yow nga xam ne yow la yonent bi wóolu ba dénk la ay secret yow mi nga xam ne keroog xandak muy xeex bi nga xam ne mooy xeexu lahsab nga xam ne àdduna bépp dañoo contre juddi di jëm si ci ñoom ba Salmaanul Farisi yi digal yonent bi ne ko dañuy gas wet gi ñu mën a duggee yéefar yi mën a duggee dañ koy gas ab xandak mooy kat mu rëy boo xam ne fas mënu koo jéggi ñu ñëw daal di leen wër ñoom jullit yi nga xam ne dañoo tiita tiit ba seeni xol bëgg a génn ñi ko suratul ahzab nettalee rek nga xam ne njàqare lu rëy la jullit yi amee woon xam ne tey ñu jeexal leen ndax àdduna bépp leen kontar keroog moom waa ji bi yonent bi ne waaw kan mooy dem ci gaa yi seetali ma leen ba xam nu ñu toll ñëpp dañoo ragal a dem ba mu des Udayfa ne ko man yaa Rasulullah maa fay dem mu wax mu ne ko maay dem yonent bi nga ko tàllal ma ñaanal la waaye bi mu ko ñaanalee nee na daa mel ni dañoo rocci tiitaange ak ragal dañ ko rocci sama xol mënatumaa ragal mënatumaa tiit yonent bi ne ko boo demee nag bu fa xeex damaa bëgg rek nga xamal ma seen secret te ñëw nii la jéggee ko pax mi dugg ci biir gaa yi fexe ba xam nu ñu toll ak lu ñu fay waxtaane ñu wax ko Rasulullah ndax aw fitam ak ñeme moom moo doy fata moo defoon loolu ñu ne ko nag yow mi defoon loolu ngay jooy te yow xam ne yow dong nga amoon fit keroog mu ne lu tax ba du ma jooy maa ngi nii xaw ma ci lu ma jëm ndax ci ngërëmul yàlla laa jëm wala ci meram dara ma ci wóorul loolu rek a tax may jooy wallahi laa abki asafan ala dunya génn gi may bëgg a génn dunya day man réccu ma ko ba tax may jooy déedéet almawtu ahabbu ilayya maa ngi giñ ci yàlla dee laa gën a bëgg ci dund waaye ñàkk xam fu ma jëm rek ak nu ma saa borom di def moo tax may jooy nga gis kon ne affaire bi gars yi laaj na tekk-takk
kii li mu daj ak ni ko yonent bi wóoloo waaye teewul bi mu tolloo ci sukuraat bi mu tolloo ci wala dem da doon jooy ndax xamut ci nu ko sunu borom di def waaw mu ne wahina wa yahinul ajal fa yasmau ashaabahu yuhammisu xaailan haasa axiru saatin min addunia allahuma innaka taxlamu anni uhibbuka fa barik lii liqaaka bi muy faatu li mu doon répété ci gémmiñam mooy ñaan googu yàlla day maa ngi nii di génn àdduna ma sama mujj dund a ngi nii waaye maa ngi lay ñaan ni nga xamee ne sopp naa la nag yàlla na nga barkeel daje gi may daje ak yow lii la doon wax di ko répété ñu koy dégg balaa mi ñu doog ndeysaan mu daal di faatu wa kaana axiru kalaamahu nga xam ne mujj gi mujj wax mooy yàlla allahumma innaka taxlamu anni uhibbuka fa barik li liqaaka loolu la mujj wax ci gémmiñam radiyallahu taala anhu suma laxaqa bi rafiqi saabiqina min ashaabi nabi mu daal di dem nag ànd ak ña nga xam ne ñoom la àndaloon muy saaba yu njëkk ci diine ji nga xam ne ci saabiqina al awwaloon la bokkoon moom Hudayfata mu daama ànd ak ñoom wa kaana zalika ba'da maqtali Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhum jamian bi 40 laylan moom nag mi ngi faatu ñeen fukki guddeelu Seydina Ousmane bi mu faatoo ba mu am ñeen fukki du ca la faatu moom Seydina Hudayfata mii nga xam ne mooy saahibi sirri rasulillahi sallallahu taala wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu